mbir mi ak chaîne bi ni mu demee dama tiitaat ci réew mi ndax xam naa ne l'injustice àgg na ci sommet te yàlla bëggul tooñ. keroog biñ ma jël see man xaw ma lu tax ñu jël si ma. xamoo déedéet. sentiroo dara une semaine ay fan avant. mukk bi amuñ problème dugg nañ ci néeg bi nag wër lu ne fu ne jëlee na fi daal benn pistolet boo xam ne dafa yàqu. war naa ko ci procès bi. ñu naan leen ni nañ génn avocat yi wax nañ leen génne leen pistolet bi. pistolet bu yàqu boo xam ne xale ya ko doon fooyee damay def man xale yi may yar ku ma ci gis mu yor loo xam ne luy xaw a niroog brutalité la. ma jël. denc sànni ci kees gi. bant sax boo ko yoree dama naan jël leen bant bi bala moo gaañ xale. Aliou Ndao quartier bi mu nekk di fa dund yow xam nga ci dara. dafa ma nekk waa quartier bi yépp am ak ñoom jàmm. mais man ak xam gu ma xam malheureusement le système occidental ak ni ñuy xeexee diina. bett la ñëpp waaye man bettut ma. ndax ñelee ngeen ne leen daan naa leen wax ne. gis ngeen jullit ñee ñuy tooñ ca réew yi penku ya di leen diaboliser na ngeen bàyyi xel ne tooñ ya fii la jëm si ndax même système bi.